dal leen ak jàmm ba kent na di ñuy siifu ci xibaar ginnaaw bi ñu leen nuyoo lu Yaatal ñeel Vision. nag mbirum Amy Ndiaye di député Benno Bokk Yaakaar fële ca assemblée nationale ginnaaw kàddu yu ñagas yi nga xamante ne bii nag yëkki ne ko jëmale ko ci ki nga xamante ne bii mooy Serigne Moustapha Sy loolu kat naqari na opposition bi bu baax a baax ngir ne kat kii di Serigne Moustapha Sy kilifa diine la. Yaatal Vision. kilifa diine la kilifa aada la kon nag kooku kenn wërta yëkki ay kàddu yu ñagas di ko teg ci ab deram waaye nag looloo tax ñu daal di boycott ginnaaw bi nga xamante ne bi ñu ngi doon voté budget ministre de l'intérieur ki nga xamante ne bi mooy yore wàllum kaaraange biir réew mi waaye nag ñoom ki nga xamante ne bi mooy Abass Fall mi ngi xamle ne doon fi defaat benn vote ginnaaw li fekk ki nga xamante ne bi mooy Amy Ndiaye jotuta jéggalu ki nga xamante ne mooy Serigne Moustapha Sy li fekk defu ko nag Yaatal Vision. kenn du fi voté waat ci dara li fekk ki nga xamante ne bi mooy Amy Ndiaye jéggaluwul ci kanamu askan wi yëpp ki nga xamante ne bi mooy Serigne Moustapha Sy loolu nag waaw wala déet ndax dina am li ci kanam réwali gët des na ci mën a xam dara mi ngi nar a tëkkee nag ci ki nga xamante ne mooy làmmiñu Amy Ndiaye mi doon wax ji nga xamante ne bi jëmale na ko ci Serigne Moustapha Sy Moustarchidine wala Moustarchidaty mi nga xamee ne moo jiite parti bi di PUR. Yaatal Vision, la chaîne de l'actualité.